قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. loolu moo tax ma lay wax ni boo jëlee commission par exemple des musulmans du Sénégal dama la bëgg a wax ni am na ay temps fii Niger ñu ne weer bi feeñ na ñoom ñu am ci problème bu yàggul fii am na benn korité am ñaari nit kees yi wax ne gis nañ weer bi ñoom ñu ne duñ leen topp te dañ doon wax rek ni jullit bu ko wax dañ la topp xam nga kon y a des problèmes am na ay temps ñu doon wax ne Arabie Saoudite la ñuy topp ñu ne ñoom topp ñu Arabie Saoudite léegi dañuy topp rek fu mu feeñee léegi question boobu tant que réglé wuñ ko te comme ni ma la ko waxee pays musulman yëpp noonu la ñuy doxalee on sera toujours exposé à la divergence. am na benn at boo xam ne am na ñaar ñu ko gis Thiès te ñun nanguwuñ ko am na boo xam ne jóge ne xaw ma fan te ñoom nanguwuñ ko te pourtant moom ñoo ñu gis Thiès bés boobu ñu wax ne ñoom gis nañ ko moom dafa ne bés boobu weer du feeñ waaw pourquoi mu lan la ñu basé ci ñooñu kon est-ce que yaa ngi xalaat li ma la wax moom bés boobu dafa naan weer du feeñ ci li mu naan moom kii na astronomie weer du feeñ ak ñi ànd ak moom loolu la ñu wax ñaar ñu ne jour boobu weer feeñ na gis nañ léegi pourquoi moom muy dem mu bëgg ñun ñu basé wu ci ñooñu tom dafa war moom la weer du feeñ kon kay dafa waroon bàyyi noonu rek ñun suñu critère dafa leer ñooy bi ñu ko waxee dañoo woote foofu waxtaan laaj ci question yi nga xamante ne moom la ñu war a laaj mu nekk loo xam ne leerut parce que ñun loolu nag mooy suñuy critère vérifier information yi nga xamante ne moom mooy ñëw ci ñun bu fekkente ne leer na lii charan ci lu ñu tuddee chara mën nañ ci sukkandiku boobu amatuñu lay dañ koy génnee mais charan bu fekkente ne am na loo xam ne leeru ci dañ naan xabaar bi doy ñu te tel était le cas beneen ci wàllu Niger waaw la Niger la tuddoon waaw Niger ñun dañ faa yebal nit musuma dégg fii benn commission boo xam ne yebal na ay dañu ci étranger yi kii dañ fa yebal nit ci information yoo xam ne dafa doon jógee Niger nangam ak nangam dañ fa yónni nit mu dem dafa ñu enquête lépp ñoom nañuy séentoo weer ak loolu lépp mbokk bi ñu déggee ne cëpp ci biir réew mi dugg taxi commencé waxtaan ak taximan bi ne ko ñun dañuy déglu fii weer waajal ko rey xaqataa ba toll ne ko ñun Arabie Saoudite la ñuy dugg loolu la ko wax ginnaaw bi bu ñu xoolee loolu lépp noonu lañ ko gisee ay ñoom Arabie Saoudite dañuy topp loolu dina ma may قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين